رمضان نور الحياة، فيه السلام فيه الهدى. يا ربنا في علاك جد بالهنا زدنا ندى. هلل هلال قلبي سعيد، أهلا بشهر النور المديد. يا نفسي قومي صومي لله، وابحثي عن خير يزيد. صبرا جميلا ذكرا جميلا، والروح تحلق نحو الجليل. رمضان نور الحياة، فيه السلام فيه الهدى. يا ربنا في علاك جود بالهناء زدنا ندى. فيها الصلاة فيه القيام، والقلب يسمو يعلو المقام. نور التراويح ينعش دربي، يشفي الفؤاد من الألم. يا ليت دنياي دوما تضيء بنورك ربي يا خير نور. يا رمضان يا أملنا، يا رحمة فيك المنى. أيامك خير وسلام، فيك الحياة وبلا أثر. ber maa ngi ziar naka coono yi maa ngi si jàmm alhamdulilah macha allah barkalla macha allah naka coono yi sant yàlla alhamdulilah. Xaadim foo jëm ne yow? waaw ci kër gi laa jëm. loo def si kër gi? ah sa doom laay seet. Xaadim amal tuuti jom. c'est-à-dire nga am jom laa wax. daam wax na ma barki dem ñëw na ci kër gi. nee na ma yaa nga ca place ba, waaye place ba doo fa toog liggéeyatoo. su ñu waxee rek nga ne bërëb ba topp TikTok bi di kërën yi. góor day am jom nga jéem a xar sa tànku tubéy nga jéem a liggéey. père effectivement TikTok boobu nga wax noonu bul fàtte ni fàtte woon naa leen ko wax, mais monétisé naa sama compte. temps yi TikTok mi ngi may fay loola ak loola. instant yi maa ngi téye xaalis bu baax. gisoo temps yi ni ma leeree, gisoo ni ma mel. TikTok boobu moom gën a paas boobu actuellement jamono bii, ndax maa ngi ciy téye maa ngi ciy fayee ko lu weex tàll. gisoo temps yi lim gisoo fi ma génn. waaw gis naa fi gisoo ak yow sax dañoo xaw a motif bu ñaw. mosu ñoo nduróo mbubb. xoolal lii mosu ñoo nduróo mbubb. sa mbubb 4000 da nga naan mbubb xam nga lan la. damaa bëgg nga xam leen sama kër boo demul liggéeyee xar sa tànk tuba bu fi teg sa tànk. dama lay wax lu leer sama kër laax bu fi tegati sa tànk. loolu nga gis. waaw moom laa wax nga ma gis. loolu nga wax moom laa wax waaw. mais xanaa xamul ni ku jóge ci kër nga jëmaat. waaw demaatal ci kër. ah bon demaatal ci kër waaye ma dugg fii. ok waaw kii sax Xaadim dem na li ba naan ok. muy mel ne xaar mi naan ma ok. يا ربنا في علاك جود بالهناء زدنا ندى. فيك السماحة فيك العطاء. waaye yabaate yow war ngaa toog ci photo yi taal sa tànk yi si taawul verre bi su tojee lan ngay wax da nga am njëgam. mu ni dama ni bu tojee lan ngay wax ndax da nga am njëgam. réew bay bëgg a dee. Asi kii xanaa sa maam la. xaw ma maamam laa xaw ma yaayam laa bu ko lijjanti yow réew nga de. maam laa woote. dama ni boo ñëwee ci kër gi da ngay am nooy toogee ak nooy waxee réew ngeen torop. yow lan nga ci saal bi xanaa. man maay maamu saal bi. mu ni loolu nga doon laaj man maay maamu saal bi. yaay tata maam. dama ne la nga réglé jógal yéen la moo tax réglé woolee surtout maa yow mii. boo ñëwee boo dee seet kii boo ñëwee boo fekkulee doo génn dem sa yoon mais da ngay toog di lijjanti li ñu la lijjanti loowul. yow kan man la kan laa seet. ci biti dama ni ci biti. jàllal. yow ko la xool xam ne dangaa tàng. jàllal daa metti. réew bay bëgg a dee yéen xam nga amata ngeen réew rek damay xaar sa tànk bu mu tegooti fii. ay man sama tante mi kii bu ma ko def
moo ko deful woon nii du ma sa bàyyi kër gi. waaw da ngay rey doomu jàmbur ji. bàyyi ko rek dafa mën a taxawaalu. bàyyi ko jël sa tension bii. yow moom xale bu yaru nga yow moom self contrôle. xale bu yaru nga ñu may meloon ni sa yaay. tanta attitude zen wàññil. dañuy foofu. ah ni ngay foowee daa metti bu rey doomu jàmbur. kii dafa lëj saa bu ma ñëwee fekk rek mu teg la tànk bi fii. mais nag moom nit ñi. baax na ci moom bàyyi ko rek xaw naa ko mu yéene tuuti. fu mën a dox. taxawaalu rek lay def. toog mukk seen kër yi. waata papa. fu mu aye. xanaa gisoo ma. sa terrasse moom jekk na moom. waaw tante yow macha allah tante. wax laaja rek ma boo laaja rek ma tontu la. man kay liñ la loo bëgg a tàmbalee laaj laa bëggoon a xam man ban qualité Mali la wala ban façon qualité la ak qualité gi yan composant la am parce que macha allah. qualité bi may diw nga wax wala. bi ngay dàmpoo biñ la bi may dàmpee dàmpoo waaw. Kidira la jógee xam nga Kidira. xam nga Kidira. déedéet maa xal la sa yaay fii rek la lay teg. la woon fenn. macha allah daal. Kidira côté Mali la. yatta waaye seen papa waaye bëtam yi sànniwul kii woon. xaalis nag léegi nga réew yaa ngi ca wax la ay wax de. ca baxal ma sax de damay laajte rek xam nga damaa xaw a soog moo tax. يحلى السحور بذكر الإله والفجر يشحد صوت النداء يا ربنا يا واسع الرحمة هبنا جوار النبي المصطفى ni ngeen def maman. naam ni ngeen dem jàpp Achi. alhamdulilah. tubaarkàlla. alhamdulilah. tubaarkàlla gone nga waaye ci jotaay bi nga. waaw jotaay bi maa ko sàkk lool. ndax li xew ci kër gi yëpp ump ma. te xëy seen baay bu ma ko xuli dégg naa ko. waaw li fi xew yëpp nag mën naa ñàkk. xiiroo ŋaayam mën naa ñàkk. yéen may dégg. bokk jëkkër nag du leen lu dul bokk wërsëg. waaw yéen ngi dégg bokk jëkkër du leen lu dul bokk wërsëg yow mi maman yéena moom wax ji yow kii mi matu mi jon bu leen takkee ci farata si yàlla ak sunu Muhammad bëgg ngeen toogal ko ci kër gee tax sa bët yi ngay wiiri wii rek jaari ndaari laa bëgg nga teg ko ci suuf te ni ma jaar mel na la ngeen mel yow mama bu dul dara magu mati mii nga mati bu dul dara mama mii sa mag la. nijaay daam bu leen ma kenn tojal kii ku ko xool xam ni mën na maa jur. waaye loolu ci fekk la rek. affaire ma baba kan xoolul as xoolul gabari ndax yàlla xam nga rek boo déggee tamit man la sa rakk yaay aaw fi ne yaay nday jëkkër yaa may dégg. moom mii danga ko war a nongu sa ginnaaw gi bu yorul bii junub jëm yooyu boo yorul xaaxaami digg ginnaaw man nga ne ko ci jàkk rogganti ko bokk wërsëg doo nga tax yàlla boolee na nag du la ren te lii jiitu na suñu jut ñun ñëpp kon dox leen ci fair play yéen mooy dégg ma maman mii jox ko cër mu jox la cër njaboot gi xam naa ci kuy waaw waaw yéen ma dégg asiyatu mi moom sikkul bu doon sëfiyatoo ngi fi sax ma ni moo leen ni bal basti waaye ñëw fi heureusement jàngi piccet ko ci de. ah bu dul dara ngeen xool ci asi mi ni mu yi woo li muy gone bu nekkul ci français bi mi ngi ci arabe bi kon nag góorgóorlu la rek te muñ jonit yow nga jox yu fi kilifa bañ a jeeng waaw xam naa ne ci seetu te dangaa namoon ndaw si nax namoon mën nga topp cuuraay yeeg ku nag ba nii ak bul bouché yi ba mu ban laa bouché loo jon mati mii li mu war a jox ko maman mais li nga ko war a jox ko te waña topp góob gën a bann geeg bul bouché ji ngay moyu te bouché maman mii li maaki moo jox ko ku ci nekk lam yaayoo jox ko ba ma sët sàcc ay sax baaxul te kilifa nga koor gi ñu ne wala dangay karma daam xam nga tax sa wax ji safuma ak sa dajale mi daf maa saful li tax dugg moom mooy ba nga ko def nga deful ba nga xamee ne mat day ñëw ca laa la waxoon fii nga toog man la mati dikkee ak war fee fekk maman yow yaa koy àngu nga ne ma waaw
nga mën a xool ni juguma ci. jug nga sa kay ndax ma nga ne bëgg rek keroog bañ may ñoos fi nekkoo fi. woo na la téléphone na la mat nga lànk bañ fay ñëw. kon tey boo dajalee daal daa am loo expliqué. sax wax man du ma saf lu bari. wenn taat mënu war a noo ñaari mbaam yéen mënu maa nekk fee ca place ba Xaadim yenn saa mu ni fay ma topp wooy ba di xaw ma TikTok bi ah ba bidati bu fa néewul maa fay ne yow jot nag muy comprendre. dañoo wóor dangaa war a wax ndànk. amee wax rek. li ma bëgg daal lenn la te moo ma fii ngeen fair play leen góor ñi daw na daw bay bëgg a dee tamit ah buñ génnee suñu xel yi du mën a nekk ci biti buñ duggee duñ mën a toog ci kër gi ndax bu ñu yorul duñ toog du ngeen ñu jox ay ginam war a joxe woo kon kay fair play leen nag wax dëgg yàlla wërsëg bi booloo benn yoon coow yooyu jib daal bëgguma koy déggati bu dul dara ngeen yoru jam yi jam si naan yi man xam naa ne dañ koo dàmp ba nga ko war a amulul laf xiiroo ngaa bi daw dépasse gi rek doy na sëkk waaye bu ngeen ci bëgg boole yoo xam ni bu génnee xelam du dal rek mooy loolu température la koy jox boo xam ne xamoo fu muy activité waaw deel dàmp rek yow bu dàmpoo ba pare nga jébbal ko maman rek xam ni dàmp du chaque jour mu nuy dàmp chaque jour waaw boo dàmpatee ba dàmp gi ñor ba pare jox ko ka ko yelloo leen mu dàmp moom it parce que dàmp moom ñëpp ko bëgg yàlla boo toj. nijaay daam. waaw. doguma la de. yàlla bu la dee dog. waaye gis nga rafet nii. bu ko nit xoolee. ba naan yaa ngi koy bëgg di am cofeel ci moom. ba naan da ngay dugg. yàlla ak man la. ndax maa ko defar nag. wallaay dëgg la. te nijaay daam. waaw. man boo ma xoolee. xam ne aw ma benn problème. chaque jour ci jàmm laay dox. dëgg la. ci laay wax. dëgg la. te ci laay yar samay doom. dëgg la. te gis nga kii. sama pël bu rafet bii. dama koo bëgg. te bëggantewuma ko. waaw. gaaruwaale bi ni ko téye. gaaruwaale sax xam naa ne agression lay génne rek. bu dee gaaruwaale bu génne agression bu paree. bu dee gaaruwaale yi. teel gaaruwaale. waaw xool. wala rek. waaw lu mu ci bañu bañu ma. dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la. musuma dara. yaa may dégg maman. dëgguma la yàlla bu la dee dog. gis nga bu yàpp yooyu mënoon ne res paaka du ci amul yoon. yaa ma dégg léegi daal xam nga lan laa bëgg nekk leen ci jàmm. doom may ma ñaaj. ñaaja puusal ñëw te jàll. waaw defuma fi deli. kenn def fi deli. waaw kay. kenn def fi deli yéen ñaar ñëpp teroo fët. xaruma fenn. yàlla dong ma taxal di wax waxal. li yaay daam. waaw. gis nga amoore mii. waaw. dama koo bëgg nag. te bëggantuwuma ko. moo tax képp ku may indil. dama koy boot. laay gëm naa lool. rogganti ko. ndax xamul tax. yàgg naa toog fii mu toog. waaw. ma ni ko man. ragaluma wucce de. dëgg la. koo ma indil. ma téye ko. wallaay. xamul tax ma koy téye. parce que moom laa bëgg. dëgg la. te nag daf maa takk ci faratas yàlla. ak sunnas Muhammad. fekkuma may taxawaal damaa fekk may liggéey. dëgg la dogguma la sax yàlla bu la dee jox ma la ni Xaadim Samb yu jox sa nijaay ja. waaw. yooyu nga wax nga waxoon dinaa fa seey dinaa fa jur wëlliw. ok tey jii jur nga wëlliw jur nga intellectuel. waaw ndax ki intellectuel la wëlliwul. ah ma nga ca Faransing ba. ma nga ca esculo yi la xaw ma. Faransing dañ maa takk ci farata yàlla ak sunna Muhammad. waaw fii lu fi waay wax. dafa ma de. dafa maa fekk nag ngeen di wax Xaadim Samb ak Moussa Diop laa ñu yemale. yaay ku moom xam nga ba buum gi doom waxuñu la dara di lu ay. may ma rek daf maa fekk may liggéey. di tedd. di teral samay waajur. tey su ma bàyyee di yéeg ci avion yi di wàcc. moom moo tax. parce que dama ni damay toog yor ko. yar samay njaboot. te dama leen a yar nag. fu ma leen war a yaree. kenn du leen xool ne acam. kenn du leen xool ne doomu diw. waaye nag. kii man nawleem laa. dëgg la. te xale yi ay nawleem lañ. dëgg la. Asi sama nawle la. bëgguma sax mu may gis ci yenn yi. wallaay xam nga ni bu fi chauffeur dina ko ba léegi yéen ci waay bër di wala TikTok bi ndax noonu lay sàmbaraange ba dugal leen ñu naan jamono jooju yaa ngi xiiroo ko ŋaayoo kon nekk leen ci fair play nekk leen ci fair play moo gën. moom yow kese bul TikTok sax di nga fa def. nijaay daal may ma ñëw rek. may ko mu ñëw lan ko may ñëw rek ñëwal. Jon yaa ngi dégg. waaw ñëwal. gis nga tey góoru Sénégal yi. waaw. buñ booloo woon ñoom ñëpp toog. def réunion.
commencé ko ci président bi mu toog ñëpp toog ñu def réunion. waaw. ne képp ku ciy takkati jabar. na nga dem ba sa aaw. toog ak moom. waxtaan ak moom ci xel mu sell. fii kenn doful. koo ci waxal ci xel mu sell mu dégg la ci xel mu sell. ne gaaw ci yëpp loolu ay man kese fii riigoog yooyu xam naa yooyu tax ñu leen di spirit waaye du leen du ragal du leen waaw da ngeen a gaaw ci refoule jàmbit kenn gënu leen ko. waaye yow xanaa mënoo ñoo may jàmm. dem leen doxal leen. doxal leen. yaa daa mel li ma bëgg a wax nag daf laa arrangé wul. arrangé na ma waxal bu arrangé kilifa kër gi rek arrangé na. waaw toog parce que ñun ay nit kase lañ. duñ leen dóor duñ leen xas duñ leen saaga. ndax nag ay jullit ngeen. tey yàlla da leen a may benn. ba ñeenti soxna. comme moom tey am na droit takk ba ñeenti soxna. parce que kër gi moom moo fi kilifa. akub takkoo kay. moom moo fiy dogal benn geño moo fi am moo koy takk. yaa ngi may dégg. dëgg la. waaye nag dafa neexoon. mu ñëw ne ma maman. kat. nii la demee. يا نفسي قومي صومي لله وابحثي عن خير يزيد صبرا جميلا ذكرا جميلا والروح تحلق نحو الجليل رمضان نور الحياة فيه السلام فيه الهدى يا ربنا في علاك جود بالهناء زدنا ندى فيها الصلاة فيه القيام والقلب يسمو يعلو المقام نور التراويح ينعش دربي يشفي